ومن تمسك بهديه الى يوم الدين واكتب maa ngi dégg sama bopp leen dégg ragal yàlla dañu koy faral di dégg ci ay yi ñuy jàng ci jël benn xutba bi nga xam ne yëpp dañuy soññ ci ragal suñu borom tabaraka wa taala da mooy jëfe ndigalam bàyyi ay tere rawatina fan yi nga xam ne moom ci jullit yi ñu ngi ko dëngal muy fan yu tedd yoo xam ne yàlla suñu borom ci baaxam daa baaxe xeet bi ay jamono yoo xam ne jamono yi faggu yiw la wala sax gën a faggu yiw ndax jamono ju nekk jamono faggu yiw la waaye daa am jamono yoo xam ne dañuy rawati yow bu nekk ñu ngi war a Ramadan sallallahu an yataqabbala minna ba Ramadan jeexee ñu tàbbi ci weeru aj xam ngeen aj dafa am ay weer muy Shawwal ak muy weeru Korite ak weeru diggi mi ñu nekk nii ak weeru Tabaski waaye ci biir weer woowu di weeru Tabaski suñu borom tabaraka wa taala xam na laa ñu ci mbokki jullit yi ay fan yoo xam ne jaadoo na lool balaa ñu bàyyi ko xel fàttali ko waajal ko baax a baax fan yoo xam ne day na sëkk ci ngëneelam suñu borom tabaraka wa taala giñ ci xam nga yàlla ku mag la du giñ ci lu mag te moom li mu bind lu ko ci neex mu giñ waaye ku dul moom nag sañu giñ ci tudd yàlla tabaraka wa taala yàlla suñu borom daa wax ne woon faj waat naa ci fajar wala layaalin ashr borom xam-xam lu ëpp ñi ci alxuraan yi layaalin ashr mooy fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru tey bi ñu gëm nag ñaata weeru Tabaski Ibnu Abbas noonu la ko firee donc Abu Mujahid noonu la ko firee lu ëpp ñi ci loolu lañ ko firee kon suñu borom biñ ci rek dayoon na sëkk ñu xam ne fan yu màgg la nga am nga leen ba muy waxtaan ci mbirum aj moom suñu borom tabaraka wa taala sóobu aj day wax njëriñu aj mu ne yashhadu manaafi'a lahum dañuy ñëw aj si ngir ñu teewe seeni njëriñ ñoom ñu aj si moo xam njëriñ yi adduna moo xam njëriñ yi diine la rawatina njëriñ yi diine wa yadkuru isma Allahi ñu tudd tur yàlla fi ayyaamin ma'luumaat ci fan yu ñu xam ñu tudd ko ala maa razaqahum min bahiimati al-an'aam ci li leen yàlla wërsëgal ci juri kër yi muy li ko tàmbalee ci gëléem ba ci xar ak bëy maanaam kon gëléem ak nag ak xar ak bëy mu yéen ñi rendee yàlla ca hadiyu bu ajee ak sax yi koy rendee ci bis Tabaski bi bu dee koo xam ne itam donte ajiw waaye mu mën ko def kon fan yooyu yàlla tudd def ay ayyaam ma'luumaat loolu moo xam ne léegi li tax ñu def ay ayyaam ma'luumaat ndax day xam ayyaam ma'luumaat dañuy tekk fan yi ñu xam la ñu maanaam solo si mu am nga xam ne daa am activité aju dañ koy yittewoo xam nga xam ne bis bu gën a màgg muy bisu Tabaski ci bis mooy tëj ay ayyaam ma'luumaat yooyu ñu fukki fan yooyu boobu bis nag bis bi ñuy woo waaye bis la boo xam ne dañ cee def yenn xeeti jaamu yàlla yoo xam ne du jàpp ci xutba yi ñëwaat wala jeex si ay faram fàcce dañu gën a yëg waaye ñu xam ne yàlla tudd na fan yooyu tudd ay ayyaam ma'luumaat ñu fan yu tedd yonente bi alayhi salaatu wasalaam it moom mi nga xam ne moom la yàlla jox mu leeral alxuraan ci waxal na ci jëf leeralaat ñu firndeel bu baax ngëneel yi fan yi ñu doon na bokk julli mu wax ne amul jenn jëf joo xam ne yàlla gën na fa yàlla jëfal ko ci ñu jëfal ko ci fan yi muy fukki fan yëpp maanaam loo defal yàlla lu baax daal nga def ko ci fan yii nga xam ne fukki fan yi jiitu ci weeru Tabaski la ëppee tiyaaba la gënal yàlla ba ma xelal sahabatul kiram radiyallahu anhum comme ñoom xam ne fi jihaad toll ci lislaam wàccuwaay bi jihaad ci woon yàlla am ñu ne ko ba ci jihaad mu ne ba ci jihaad fi sabilillah li ngay def yeneen topp yàlla ci fan yi moo ko ëpp doole ba mu des kenn rek mooy koo xam ne dafa génn dem jihaad yóbbaale alalam bakkanam lépp du des alalam des na bakkanam des na soo ko demoon tiyaabaam dina ko waaye ku dul kooku rek lu waay mën a jëfal yàlla ak wax boo ko mën a jëfee ak jëf ji bu mën a doon dafa ci fan yi moo ci gën yàlla mu dalil ak yàlla moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne maa min ayyaamin al amalu saalihu fiihinna ahabbu ila Allah min al amali kaani min ayyaam maanaam amul yenn bis yoo xam ne jëf ju baax dana la fi yàlla jëf ko ci fan yi muy al-ashrul awaa'il min Dil Hijja muy fukki fan yi jiitu ci weeru Tabaski mu teg ca ne fa akthiru fiihinna min at-tahliil da ngeen ci mel wax laa ilaaha illa Allah wa takbiir wax Allahu akbar wa tahmiid ak wax alhamdulillah dina ko ci def moo tax sahabatul kiram ñoo nga xam ne seen lépp dañ ko doon jëlee fan ko war a jëlee
yam doon jéem a def waaye dañ ko doon dundal ci jamono yooyu te loolu Buxaari yi mi ngi nettali ne Abu Hurayra radiyallahu anhu Ibnu Umar radiyallahu anhu jege bis yu masaa di ñëw dañuy génn dem ci marché ba marché moom bu fay def jamono yi ak jamono yu bëri dañ koy wute xadas la waaye ñoom ñu faral di dundee marché dañuy kàbbaar ci kaw allahu akbar ci kaw bu ko defee nit ñi fàttaliku ne kani kàbbaar la ñuy kàbbaar di kàbbaar ci seenu kàbbaar loolu tëggul benn yoon dañuy ànd mbooloo pour di kàbbaar léegi loolu ku nekk day kàbbaar ci kàbbaar bu def lee tur bi boo ko mais biñ ko defee am aw déedéet loolu xewee jamono mais lii sos na ko ku nekk da ngay kàbbaar sa kàbbaar boobu te di ko bëral les góor ñi bëral boo xam ne lu yëpp yokkat waaw xam ne yëpp la ñu santaane kon bu fekkente ne yonent bi alayhi salaam wax na ci añ yi na fi balaa bi tudd ko kon dañuy dégg ne ginnaaw farata yàlla ndax farata yi faaw bàyyi xel ne lu may nekk te bàyyi ko farata moo ko dugal suñu borom taala ko taala wax des ko siine sama jaam bi jegelewu ma ci jëf lu gën jëf di ko farataal ci moom suñu benn yi nga xam ne ay nawafil ay bële nit ko jaamu yàlla la ñenn ci dugg bu déggee naa bi rek ay rakkaam yu gënante naa fi dafa ko diggee mooy lu baax loo xam ne sa ñaari ko santaane dafa la dal lu ñu sopp nga def bu dee ci julli am na nafil bu dee ci woo am na nafil bu dee ci leneen lu mu doon farata yi am ay nafil joxe am na nafil am na joxe boo xam ne farata la bu dul sa jaboot jël asaka waaye yeneen joxe yi nga xam ne yëpp force ci yow waaye da ngay def ngir yàlla di ko def ko mu war def loolu jaamu yàlla kon nga xam ne ci fan yooyu gën a baax digle lu baax tere lu bon yëpp ci jaamu yàlla ko nga gën ci dugal fan yi gën a góorgóorlu ci di teewee salaatu jamaa julli farata yi ca mbooloo gën a góorgóorlu ci yokk say waajur yokk say mbokk gën a góorgóorlu ci tudd yàlla gën a góorgóorlu jàng alxuraan yëpp ci amul saay dara ci fan yooyu rawatina jamono nekk la baax la waaye fan yooyu moom loolu ci góorgóorlu rek yokk ko te seelal moom ngi borom bi tabaaraka wa taala ba ci biir fan yu sedd yoo xam ne te dinaa bokk na ci rek loolu yi yàlla ñu wax ko moom yàlla jiit yi ak ñu ko yàlla maanaam daal dafa sallallahu alayhi wa sallam wane waaye itam dafa am ci biir tedd nga ji maanaam yeneen mbir yu may wax xam ngeen ne seen borom daa daa am lu ñu tuddee al ashhurul hurum mais yoo xam ne da leen jox war na loo xam ne seen war ngay bopp la dañuy sax bu leen ci doon seen bopp te doon suñu bopp ñun bàkkaar la ñu ko tere jamono yee waaye su bëree weer yooyu da leen ko weer yooyu ci lañ gën a war a mooy ko ak mooy nañ ci war a gën a mooy ko ak topp te weer nii ñu nekk nii ñu weer bi di jël ko weer weer ñu gën ma incha allah taala di ñaan yaa nekk ja mooy ko jël ko ak ban ak weer bi ñu jiitu déedéet ak weer bi ca toppaat ñu nga xaram ñu naan ko weer tamxarit ak weeru rajab ñu naan ko nay ko bu nekk diggante Shaabaan ak Jumaada kon weer yëpp weer yi nga leen la ñu wax ñoom dañoo jaboo su ko defee nag fan yii daal bokkaat ci milliards yi ba rek gënaan kon tànn bu ñu tànnaat kon fexe day nga tànn ko góorgóorlu ci lu baax loolu na ci lu baax rek bu ca gàtt ñu loolu sax yéen ko sa yéen eggal yoo ko ci yàlla ci fan yi rawate waaw yow ma arafa ci la bokk yow ma arafa ñun ñëpp defe naa xam nañ bi nga xam ne waa arafa lañu taxaw arafa mooy bis juróom-ñetteel ko bis su boobaa itam nga bénéficié woor ko bu dee koo xam ne tamit kii aj nag moom kooka la muy war a def ci aj ga ngir mu def mën koo def mën koo def ci taxawaay daal leer moo gën ci moom muy woor waaye yow bi aju nga def ko ba woor ko ngir defar bàkkaaru at mi jàll ak bàkkaaru at yi te moo ne bàkkaar yi bari na li mu far bàkkaar moom bu fekkente ne dañ ko jëlee bu wóor la defar bàkkaar loolu góorgóorlu rek war nga koo yokk ca loola ndax kenn ci dafa war ne bàkkaar kon bis boobu jëlee ko yow kon bis boo xam ne li ci yàlla di bëree ci sawar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn bis bu ñu bëree ko doon sawar ñu jéem a wax ci fan yii ko mooy juróom-ñetteel bis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu gis mu bon ñi ak d'abord sax nga xam ne lu yàq la ma doxal ci biir amul benn bis bu ñu gis mu gën a torox gën a xeew gën a ñàkk solo ci bis boobu xanaa keroog ba daal waaye lu loolu bis yëpp bis boobu ci li gis di gën a torox yow juróomi bis ñëpp sa suñu tële bis bi sonal ñu bëri wax ñu gën a torox kon liñ ciy dégg mooy nga fas yéene woor ko loolu ci lu baax tudd yàlla ak jàng alxuraan lépp lu baax nga góorgóorlu ca yow maa rafet ci la bopp bis itam si ñëw la teg ko bis boo xam ne moom xam ngeen ne ñi taxaw a bu taxee dox yi am na jëf yu bëri yu ne ci aj yoo xam ne ci kaw lañ koy defee wër tawaaf fañ faata dem wattu dem def sànni jaww ak xale yooyu xam ci aj yëpp bis boobu lañ koy def ren di xet yooyu ci ñi dem ci ren seen tëbës bi mooy lu yàlla réer mooy lu mag fa yàlla loola
ci bis ci benn bis ci bis yooyu nga xam ne mooy fukki bis yi ci laa kon bis yu mel ni nga bëgg a dund yenn bis du moom dëgg la nag bu ñu koy wax sa dama nga dem ci naa wax ramadan moom lañ ci wax ramadan de xam nañ ne dana di jëm ci weer léegi nag guddi yi ci mujj ak fukki fan yi ban moo ci gën wala wax nañu dañ ne guddi ramadan yi ci mujj doo gën bëccëg yi gën ku nekk laam loo gën maanaam guddi yi kii moo gën guddi yi kii waaye bëccëg yi kii moo gën bëccëg yi kii am ñu loolu wax ci gën a digaloon wala wax ci digaloon kon ñun ñu xam bu ci gën mën cee loolu bu mu yitte yoo xam ne yëpp a gën yëpp a baax buñ ci fekk rek nañ ko mën am wuyu ndax bis yi nga xam ne sax dañuy gën dafay lu baax yàlla fay kon nag mbokk jullit yi bu déggee ji di gënoonu fan yi li bu nekk war lañ ko moom mooy ndax loolu man waaj naa pour jëriñoo ko su ma ko fekkee bu nekk war naa waajal boppam li gën a am solo lay waajal mooy ngay tuubal yàlla di ko jégalu ndax bakkaar day gis la xol parce que lëndëm dafa sama ci jaamu yàlla nga tuub ba yàlla effacé la say bakkaar bi si egsi rek fekk sawar nga ci jaamu yàlla li nga bëgg a def lépp ci lu baax nga mën ko def projet baa ngi nii waaw yàlla jàng alxuraan lépp lu baax rek waaye ñu bàyyi xel ne farata yi muy jiitu ndax ñun bu bëree bëri ngëneel yi ak sunna yi danañ ci góorgóorlu waaye dañ leen a ëpp li ñu góorgóorlu sax ci farata yi misaal bi mooy tey tarawih yi nga xamante ne ci jumaa yi jàkk yi ramadan jàkkee nañ festel waaye fi ñu ay nit nekk bisu ajuma ñu war a julli ajuma ñu toog fañ ko te julli ajuma xam ngeen ne islam mënuñ ci dara xanaa ko am tànk ci dara kon it ñaar ñaxas moom rek demal yàlla dafa ko defal ni nga ko tàmbalee ak ni nga ko gis ñu koy defee dafa koy defal ni nga ko gëmoo loolu mel njàng kon nag dañ góorgóorlu ci farata yi waaye ñu góorgóorlu itam ci nawaafil yi ci fan yooyu di ñaan seen tabaaraka wa taala bu ko def ñi nga xam ne dañuy dégg wax day topp li di gën a rafet allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana اللهم وفقنا لإدراك هذه الأيام الفاضلة ووفقنا للقيام بحقه أحسن قيام وتقبله منا أحسن قبول يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام اللهم آمنا في أوطاننا واجعل بلادنا وسائر بلاد المسلمين آمنة مطمئنة إلى يوم الجنات اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار